sant yàlla noo ngi koy sant moom buur bi nga xam ne xam-xamam peeg na mboolem ay mbindeefam waaye mboolem jëfi ay jaamam it mi mu takk mooy buur bi nga xam ne moo gënal weeru rajab ci mboolem weer yi te warlu ci ñun nag ñu màggal weer wi ci jaamu yàlla noo ngi koy sant di tudd ak sellam di tudd ak kaweem di ko jégalu suñuy bàkkaar tey tuub di dellu ci moom di wakkiilu ci moom tey sukkandiku ci moom noo ngi seede tey wóolu tey dëgg ne amul benn buur ko yeyoo ak jaamu nga mën a jural jàng ci koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jural loolu pour yàlla moom rek la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëgg ne Sayyiduna Muhammad jaamam la ndawam la julli ak sëlmal yàlla nekk ci moom moo fi ñooñam ak saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ne day toftaloo ba noppi it sax dakk yàlla ko yàlla def na defal ko ay saxaabaam ak ñooñam. mbokk yi tomb bi ñu bëgg fàttalante benn ayat alquran la bu nekk ci suuratu Zumar suñ borom di wax ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakumul azabu thumma la tunsarun maa ngi leen di dénk yéen samay jaam ngeen dëgmal ma te jublu ma te jébbal ma seen bopp bala ñuy leen takk di ma leen jébbale ma seen bopp nga ne ko nu ma lay jébbale sama bopp mu ne la wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al-'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun seet leen li nga xam ne moom laa wàcc ci yonent yàlla Muhammad sallallahu wa sallam mu indi leen ko muy alquran ak sunna ngeen mooy ci te bañ a doxale sama diggante yéen kenn loola mooy dëgmal yàlla buñ ne jébbal sa bopp yàlla nag lu gis du sa jëm bi bopp ji ngay jël jox ko waaye sa dund nga koy jox say waxtu moom ngay jël jébbal ko yàlla ndax mbokk yi àdduna ku jébbalul say waxtu yàlla daa ko jébbal sa bakkan maa ngi jébbal ko àdduna maa ngi jébbal ko iblis amul benn weret ndax ñii rek fi nekk yàlla fi nekk bakkan fi nekk iblis fi nekk àdduna fi nekk ku jébbalul say waxtu yàlla xalaa kulli xaalis ñett ñi moom da nga jébbal say waxtu kenn ci ñoom kon nag dañu jébbal suñu bopp yàlla Cheikhul Xadim nee na wakun mulaziman lima xad saxula alayka minhuma wa nail kasala nee na àdduna ji boo fi nekkee na ngay seet li nga xam ne yiw la te diis ci sa bakkan nga toppoo moom wakun la wax mulaziman lima xad saxula seetal jaamu yàlla yi nga xam ne dafa diis ci sa bakkan nga toggoo ko te muy wut xam-xam ak jaamu yàlla te nga sori ak tayel ndax doomu aadama jëmm joo xam ne waxtu wu doxee jëm ci lu baax bakkanam waxtaan ak moom ne ko ndax teelut ci yow ndax am nga jot ji ndax tal nga ko te ngaa nekk ba waxtu sàngam boo dee ndaw mu ne la te ngaa nekk ba doon mag ndax ndaw ñëpp a ngi ci ñii ngi ci football bi ñii nga ca làmb ji ñii nga ca fama te yow ndaw nga comme ñoom te ngaa nekk ba doon mag boo doonee mag mu ne la te ngaa nekk ba tal ko te ngaa nekk ba am jot waaye nag doomu aadama moom moo war a fexe ba sori ak tayel te jéem a taxaw sawaral ay cëram ci jaamu yàlla mu teg ci ne waddum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu doomu aadama ju seen muy dem
bu sañoon buy dee ci lu baax la koy fekk ak lam nekk lum safaanu nag ka nga séen mu toog ca pedd ba naan ba jàng tëdd ca naaj ba sax bu sañoon buy dee ci lu baax la koy fekk waaye Cheikhul Khadim nee na wadum ala ladi alayhi tasbut nee na yow seetal li nga xam ne boo sañoon booy dee ca la dee di fekk nga nekk ci ndax dee moom du tàggu kenn te day bett te waxtu wi muy ñëw it jaam bi du yaakaar ne waxtu wi la doon ñëw ci moom moo tax mu ne wadum ala ladi alayhi tasbutu seetal li nga xam ne law jaaka al mawtu kama xat sabutu bu dee doon ñëw bëgg nga mu fekk la ca nga sax ca lool ginnaaw moom dee du la tàggu ndax in taxtamil fi zamanin qalil mashaqatan li zeyni ya qalil taslam wa taxwi baxdahu tanauma dëhran tawilan fi jinaani si sama Cheikhul Khadim nee na wut xam-xam ak jaamu yàlla nee na as ndiir su gàtt la ci nit di sax mu metti lool ci bakkanam di ab coono waaye nee na as ndiir su gàtt la ci sax dundam jeex mu dem ci bàmmeelam tëdd ca biir bàmmeel ba nag di fa dund goo xam ne dund gu bakkane lay doon waaye nag day sax dakk ndiir su gàtt soo si nga xam ne moom ngay jox yàlla sa bopp ci kaw suuf muy as ndiir ci sa dund nga faatu dem ci sa barsàq mu mën laa jural dund goo xam ne day neex ba noppi sax dakk mbokk yi jar na ko de jar na ko bu baax diir bi ñu am ci àdduna li muy gàtt gàtt ñu jébbal suñu bopp yàlla bala ñu ñuy takk di ñu jébbal yàlla mbokk yi àdduna ji ñu nekk suñ borom nee na ñaar rek a fi nekk muy fo ak seetaanum fo koo xam ne nag jël nga sa àdduna jëpp jeexal ko ci ñaar yooyu benn nga di fokat mbaa nga doon seetaankatu fo boo faatoo rek da nga waaru ci sa borom wa mal xayaatu dunya illa laibun wa lahu suñ borom nee na dunduk àdduna gi ñaar rek a fi nekk muy kuy fo ak koo xam ne day jeexal waxtoom ci am fo kuy jeexal waxtoom ci fo ak koo xam ne day jeexal ay waxtoom ci seetaan am fo waaye wala daarul axira xayrun lilladina yattaquuna afala taxfiluun suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne xellu nañ taragal yàlla ñoom xam nañ ne dunduk alaxira moo gën dunduk àdduna moo tax dañuy jël seen dunduk alaxira jiital ko ci seen dunduk àdduna yàlla ñu yàlla dimbale ñu jiital suñ dund alaxira yi ci suñ dunduk àdduna wa ma hadihi alxayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna daara al axirata la hiya al xayawaanu law kaanu yaalamuun suñu borom nee na dunduk àdduna gi as ndiir rek la mu jeex te ndiir soo su ngeen fii am doomu aadama yépp dañuy jeexal seen waxtu yi ci fo ak seetaan am fo waaye wa inna daara al axira la hiya al xayawaan kërug alaxira gee nga xam ne dañ koy fàttee waajal suñ borom nee na mooy ak dund de ndax mooy dund gi nga xam ne bu fa doomu aadama demee dund ga day sax dakk kon mbokk yi nañu moytoo jeexal sunuy dund ci fo waaye nañu moytoo jeexal sunu dund ci labal ko ci seetaan am fo mbokk yi adduna ji ñu nekk ñëppay woote te adduna ku woote ñu wuy si la waykat ba nee na woon woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg kuy wuy ji nay seetlu kay woote rek la muy woote lu am solo la ñëppay woote waaye nag yow mi wuy ji bala ngaa wuy ji kiy woote seetlul kiy woote moom mooy kan bay woote ak ci li muy woote lan la ndax lu la mën a jural njariñ àdduna ak alaxira wala déet lu am solo la làmb jaa ngi woote nit ñaa ngi koy wuy ji football baa ngi woote nit ñaa ngi koy wuy ji musicien yaa ngi woote nit ñaa ngi leen di wuy ji artiste comédien yi ñi ngi woote nit ñi di leen wuy ji kon mbokk yi woote dafa xew ñëppay woote waaye nag kuy wuy ji nay seetlu kay woote la muy woote ndax moom kiy woote kuñ war a wuy ji la ci li muy woote jëmee ndax lu ñu war a wuy si la lu am solo la mbokk yi nañu jëbbal suñu bopp yàlla ñi ëpp ci nit ñi dañoo lab jëm ci jëbbal seen bopp ay caaxaan ak fox tey jii ndaw ñëpp daw nañ jëm ci comédie ndax gis nañ ne réew mi li fi am foo mën a maye ci alal ay caaxaan mën ko fay maye ak mooy yàlla mën koo maye ci alal ci réew mi liggéey mënu koo maye moo tax ndaw ñëpp daw nañ jëm ci comédie
léegi ñëpp soppaliku nañ ndaw yi réew mépp soppaliku nañ ay artistes comédiens koo seen ma nga ubbi page TikTok am ma nga ubbi chaîne YouTube am ma nga ubbi page Facebook am ubbi Instagram ubbi Twitter xëy suba ba ngoon di def ay live ay nangami téeméeri junni nit di la seetaan doon ci benn bis nga tudde leen sama public bi da ngay gis ku ñàkk fayda ku ñàkk xorom koo xam ne day xëy suba ba ngoon saaga lay liggéey ak wuññi ay bi jàmbur xawi suturay nit ubbi page Facebook am ubbi chaîne YouTube am ubbi page TikTok am te bu xëyee toog di saaga suba ba ngoon ay nangami junniy nit nangami téeméer junniy nit te toog di ko seetaan ci yenn jamono mu di leen tudde sama public bi la leen tudde ndax ci ñoom lay amee alal public bi muy ñi nga xam ne dañ maa safoo dama leen a neex li may def dañ ko bëgg da ngay gis sax saagakat boo xam ne day toog ci wax ba noppi di wax ne ñi nga xam ne lu ma def neex na leen mbokk yi doomu aadama yi ñu mat a moytu lañ nit buy jébbal nit boppam daa war a seet ki muy jébbal boppam ndax jar na ko wala déet nit buy jébbal boppam nit dafa war a doon koo xam ne bu ko dékkee am noppam lu koy jariñ ci yàlla rek la koy wax waaye jébbal sa bopp nit koo xam ne laay bu mu def nga seetaan ko te saaga doo gën a liggéey ak xas gor yi ak yàq seen der te tey jii ñoo ëpp ñu leen di déglu ci kaw suuf te it nag li ñu war a bàyyi xel mooy ki toog ci téléphone di def live di ko def ci internet bi yow mi jënd sa connexion dem di ko seetaan wax ju ñaaw jooju muy wax mu neex la nga di ko seetaan jàppal na yow mi jël sa alal di ko seetaane lu mu am ci bàkkaar ci jëf ju ñaaw jooju muy jëf da nga ci am bàkkaar buy toll wala taxawanu ala al ismi wal udwan suñ borom moo ne woon na ngeen moytu di dimbalante ci mooy yàlla ak noonoo te mbokk yi ki toog di saaga ay gor ak a yàq seeni def nga dem jënd sa connexion toog di ko diglu lam am ci bàkkaar ci yàq joogu muy yàq deri gor yi ak lu ñaaw lu muy génn ci làmmiñam nga di ko diglu da nga ko layoog sa borom ëllëg yow ak xiyam alal ji nga jël jënd ko connexion di ko diglu it da nga ko layoog sa borom loolu mat a bàyyi xel la te ñu bari ci nit ñi nag bàyyiwuñ xel loola mbokk yi ñooñu mëtuñoo diglu mëtuñoo bàyyi xel mbokk yi nañuy jëbbal suñu bopp yàlla te xam ne moom buur la boo xam ne dafa amee ay sañ-sañam amee ay man-manam amee kàttanam sañ-sañ yi ak man-man yi ak kàttan yi nañ ko bàyyee yàlla te ñun ñu doon ay jaam yoo xam ne dañuy des ci sunu njaam doon jaam yoo xam ne dañuy gëm yàlla bëgg ko wóolu ko ba noppi ragal ko waaye nag sax ci di ko jaam ab jaam bii rek ko mën a sooy bu ñu seetloo football bii nga xam ne ñu ngi ci muy Coupe d'Afrique des Nations ñu di ko defee fële ca Cameroun tey jii ay nit génn ñoo xam ne nee nañ ñoom dañuy xam li xew li ñëwagut ëllëg di ay sëriñ yi njabar du ma sax wax sëriñ waaye kon ñuy ay njabarkat ak i maaman génn kenn ku ci nekk di pronostiquer di wax ne nanga may xew ci football bi nanga may xew mboolem tey jii ña ca waxoon ñëpp ñu ngi génnewaat seen wax di ko weer ci àll bi ñu di ko gis ñu xam ne ñoom ñëpp yàlla fenloon na ko ci ko dara xam mbokk yi yàlla buur la boo xam ne lii xew ëllëg dañ ko war a bàyyee ndax moom rek moo ko xam wa indahu mafatihul ghaib laa ya'lamuha illa hu suñ borom nee na mboolem li fàddu nga xam ne ñëwagut amul kenn ku ko xam man yàlla man rek maa ko xam wa ya'lamu ma fil barri wal bahri li xew ci biir géej gi man maa ko xam li ne ci biir jéeri ji ci ay mbindeef lépp man maa ko xam man yàlla amul kenn ku ma ci jàppale wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha garab yi ci kaw suuf li ñuy bari bari amul wenn xob woo xam ne dana wow jóge ci kaw garab ga tàbbi ci suuf lu dul ne xam naa ko man yàlla ak li garab yi di bari bari ci kaw suuf kon xam xëy muy xam li ñëwagul loolu yàlla rek ko def nañ ko bàyyee alalam la bu ko ci kenn fekk moo tax képp ku jóg di wane ne da ngaa xam li ñëwagul yàlla rusloo la mboolem njabarkat yi jógoon wax ñëpp ci Coupe d'Afrique bi yàlla rusloo la tey jii la ñu waxoon ñu ngi koy jël dina ko tegaral ñu di ko diw te sañu ko bañ kii suñu borom nee na allahu lasi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahun suñu borom nee na bind naa juróom-ñaari asamaan bind juróom-ñaari suuf waaye yatanazalul amru baynahun
diggante asamaan ak suuf ma wàcce ci ay mbir yoo xam ne ay mbindeef la ak secret yoo xam ne kenn xamu ko ku dul man yàlla ngir lan li ta'lamu anna allah ala kulli shay'in qadir ngeen xam ne man yàlla kattan ak xam kenn amewu ko ku dul man wa anna allah qad ahata bi kulli shay'in ilma suñ borom nee na mbir mu mën a doon man rek maa xam tàmbali ba xam digg ba xam mujj ga ku dul man loolu loo tege ci kon mbir yooyu dañ ko bàyyi yàlla tabaraka wa taala li nga xam ne nag ci la ñuy tëje muy genn kàddu goo xam ne ay nit a koy wax kenn ku fii ci yoon wi la nekk ki ci des nekkul ci yoon wi waaye comme ci ñoom ñu xam ne loola képp ku ko wax mënoo ko indil cëslaay ci alquranul karim mënoo ko indil cëslaay ci sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mënoo koo indil cëslaay ci mbindum mag mi nga xam ne ci moom ngay askanal sa bopp fii la nit génn ne Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg bis penc fii ci dëkkam bi lañ koy taxawale Tuubaa Sëriñ Tuubaa waxu ko mu teg ca ne bu keroogee képp bépp murit boo xam ne dëggaloon nga da nga bokkaale Sëriñ Tuubaa ak yàlla mbokk yi wax yu rëy yii ñuy wax te di ko aj ci deru yoon wi ak deru sëriñ bi nañu ko bàyyi loola amul kenn ku ko mën a wax koo xam ne mën nga koo layale ci mbirum Sëriñ Tuubaa waxu ko mbokk yi bis penc mbir la moo xam ne kenn xamu ci dara ku dul yàlla yonent yàlla Muhammad la yàlla yónni ci ñoom waaye ba yéefari màkk yi ñëwee ne ko dañoo bëgg a xam bis penc kañ lay taxaw kañ la saa di taxaw suñ borom daf koo wax ne ko yasalunaka ani saa gars yi danañ ñëw laaj la kañ la bis penc di taxaw danañ ñëw ne yasalunaka ani saati ayyaana mursaha danañ ñëw laaj la ne la bis penc kañ lay taxaw waaye buñ la ko laajee da nga leen wax ne leen innama ilmuha inda rabbi mbirum bis penc mbirum yàlla la moom moo ko xam loolu du suñ domaine ñun laa yujalliha li waqtiha illa hu waxtu wam koy def mu ak fam koy defee moom dong moo ko xam moom yàlla faqulat fi samawati wal ard mbindeef yi ci kaw suuf ak ñi ci asamaan ñëpp xam kañ la saa di taxaw lott nañ ca mënuñu koo xam mbokk yi yonente yàlla Muhammad la yàlla yónni ci ñoom bu ay nit ñëwee ne ko dañoo bëgg nga wax ñu kañ la bis penc di taxaw suñ borom ne ko buñ la ko laajee wax leen ne leen bis penc moom man yàlla man dong maa xam kañ lay taxaw maa xam it fan laa koy taxawale bu ci kenn dugg du domaine kenn sama domaine la beneen saxaabi yu ñëw laaj ko ne ko yaa rasulallah yow mi yàlla yónni ci nit ñi mu ne ko mata qiyaamu saa kañ la saa di taxaw yonent yàlla Muhammad néew ko bis sàngam la saa di taxaw de dana ko maa ahadata laha loo ko waajale ba di ko laaj ndax bis penc lu ñu war a waajale mu ne ko lan nga ko waajale ba di ko laaj mu ne ko maa ahadatu laha bi kathirin min salaatin wala siyaamin waajale wu ma ko de ay julli yu bari kese ak i koor yu bari kese walakin uhibbu llaha wa rasulahu waaye nag maa ngi koy waajale ginnaaw bi ma jullee farata yi woor farata yi maa ngi koy waajale yi sopp yàlla ak sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad ne ko almaru ma'a man ahabba kenn ku nekk yàkka nga sopp bu ëllëgee fu mu nekk yéen fay bokk des wa anta ma'a man ahabbta fil janna kon nag na nga xam ne yaa ki nga sopp bu ëllëgee yéen bokk nekk aljanna yàlla ñu yàlla sopp la yonent yàlla Muhammad kon mbokk yi saa amul menn penc bu ñu wax ne fa lay taxawee keneen kii moom it nee na ci pencum maamam bu ëllëgee fa la yàlla di taxawale bis penc waaw kii ne Touba lañ koy taxawale kii moom toog fa ne ci sama pencum maam lañ koy taxawale mbokk yi ñaari penc yooyu kon ban la ciy doon mbokk